Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. حامل حقيقتي علم التربيه ذو العز المكرم جرجف مام شيخ نيغي نوي نيغي سيتان نييب تي ماتوم بروت كوم نيكو الاج واخي ياكارنا ني لو نيتي تك دوتول باري واي دا فا ام بيس يو خامي دا فاي ام لو بيري لومي سيمبوليزي مام شيخ في ات بي ني توك تاي موي اتو مام مالك سار مام مالك سار moy taw talibi cheikh sidil hajj malik mam malik sar mom meñ serigne muniru takhawon ak serigne babacar si dan na wax ni muniru de len ko bayyi muy wax ndax mamam moko wax lo serigne muniru sar mom meñ serigne mohammedoul mansour sar way yakarna ni mam cheikh tay bu serigne muniru delu ci won ak mam malik serigne mansour du defra togaayam deug la ndax serigne muniru bimu fi bayiko boba ñaar la fi bayyi juma ak talibi serigne mohammedoul mansour sar ñew jël juma ji mengale ko ak jamono ñu ne ko ndax fo ngay muni dedet defar institut islamique ndax nak bu ñu wax deku dara ak deku diine xam xama tax mu def institut islamique def centre de santé def école toubab ñu ne ko ndax fi ngay yemuni dedet daw bi mu inauguré institut bi ci la annoncer mbarum sayyidina mohammed sallalahu alayhi wasallam mbar mi mi ngi ni tay yegna waye nak suñu démé bu bis serigne mohammedoul mansour sar la bayam daan taxawé serigne muniru diko sexe serigne cheikh ahmed tidiane ci al maktoum ba bi mu amul jot amatul je serigne abdoulaye ci al amin diko taxawé mo dem bu beuti cheikh sidil mohammedou moussa diko taxawé taxaw ko ay at bat beuti gu tay mam cheikh ahmed tidiane si al maktoum di domam di leppam ñew fekk si serigne cheikh ahmed tidiane sar serigne mohammedoul mansour sar teru len dama ni lolu kep ku ko fekke mba nga deg ko te beug lo rafet sa xol dina bekk dina feex motax ñom ñu ngi len di ñaanal yalla yalla guddal sen fan ndax wolof mo wax ni ku dess dessé te ku dess ci 10 waye nak ndokku yalla binu mujjewul pousse mu reer ndax mam cheikh mujju pousse mu reer yaakarna ne gar gar dana bari lolou la sen mam cheikh ahmed tidiane ci al maktoum waxone ci reception ba ca gamou tiwawone muni ku yabul sa juddou yabul sa jikko neena luma waxati day lambatu rek way yabul ta ñom nak li ñu wara taxawé taxanago ndax di nga am juddou bu rafet lol mag am neneen no taxawé mu sabatu juddou ba nga gis ko xamni jam nañ ko ci juddou mo mag taxaw taxay bu am solo ba tax namu juddou dotul feej waye gatché ngalama cheikh sidil mohammedoul moustapha ñun ñi tay di wax ni laq nañu juroom fukki at waye mo no jangal yarñu nampal ñu may ñu soxna wonno aduna def ben ouverture d'esprit bo xamanteni yaakarna ni fepp doom adama taxaw ci adina deg nga al mustarshidin wal mustarshidat lool nak daf ko don lutax mu don ko moy tariikh ibn nusayr kérok bamu taxawé ci dojwa ci espagne ñu duddu ko tuddé Gibraltar da non yalla sa adina bi fu mo manon di yam dina fa yobbu baatu Allah akbar ndax jappon na ni fofu la adna yam waye sey cheikh neena ndeke yamu fa waye mom bobu fofu la toll waye cheikh sidil mohammedoul moustapha fep fo xamni doom adam ma nga fa yobbu na fa kaddu cheikh sidil hajj malik kaddu serigne babacar si ak kaddu mam cheikh ahmed tidiane si al maktoum kon nak tay li am ni jombul cheikh sidil mohammedoul moustapha ndax ma ngi fatle amna gamo bi gor gui mujjé ñew ci am mu ñew mbolo mi bari lool raj raj ji bari lool ma ngi taxaw am ben njabot bu ko wax ni ko serigne bi mbolo mi bari na mu tuddu ni ko naxuma sama kilifa motax yalla duma nax kon nak ñom yalla na yalla barkel leen yalla na yalla sam leen yalla na yalla duggal leen ci kirayu sey cheikh ahmed tidiane ci al maktoum ak sen wedjo cheikh sidil mohammedoul moussa mam cheikh bekk nañu ndax non bu nu dé wax ci cheikh sidil mohammedoul moussa sunu sago def nu yireer ndax mbeur kala jagiro mbeur kala jagiro ndax nak sunu galagn yi mu dam fokh sunu ndënd yi ñu dafa neewon day sanni ndënd mu mu foré ko neneen bokkalo kamilul alquran xar dënd yi def ci nar sunu haq bil haq ak nurul mutalzam munu nuko fay
ndax tay fu nu dem ñok téral nu yëkëti alal jox nu yalla ak barkem ak barkemaam jërëjëw maam cheikh ñu ngi lay bëggé yalla yalla yaatal maktum pro ba tabarkallu ñu diko dégg fepp ci adina ci barké cheikh sidi mohammed moussa jërëjëf Chetetetetetet musuma gis li jaxle won na lor ci sama xarit bi nga xamanteni nindoxum city daf ko sono lon lol waye bima deme ci pharmacie al maktoum bam jox ma ci savon yi oh xawna fa yeexa dem way xolal ma sama xarit bi legui yaram bi mo ngi nesnesi motax xibar bi dal duma ko neub kep ku ndoxum city sono lol fexel ba dal di jot ci savon pharmacie al maktoum yi nga xamni baxna ci yaram di defar sa teint waxuma la dara sax waye yeen yi nga xamne sen yaram da fay xassan wala sen deru yaram di xoup des fois sax sen yaram di guenni ay pitti savon yi pharmacie al maktoum di jaay mo ci gaaw koy dindi ba sa yaram di nesnesi te li ci gëna neex nak mudi savon yu am qualité la sa yo jéxalé mën nga ko amat da ngay dem ci pharmacie al maktoum nek ci douane grand yoff numéro téléphone am di 77 604 0771 77 604 0771 savon pharmacie al maktoum yi dal disponible na partout au sénégal ak sax ci douane bitim rew mbokki sen jaxlé jéxna ak savon pharmacie al maktoum yi ndoxum city mom jéxna ci suñu yaram jaara ma pharmacie al maktoum